tal leen ak jàmm yéenekaay yépp nag ñoo xëyandoo di addu ci conseil supérieur de la magistrature ak gësëm ba son excellence Macky Sall dal dee defe yéenekaay bi ne Macky Sall nag ñaari loxoom la jël rek gësëm yëlëb ba ñu bari daanu suuf enquête ne magistrature ba nag nappaaje nañu ko kii di Ousmane Diagne mooy procureur général cour d'appel bu Ndakaaru moom Ousmane Diagne ci atum 2013 nag dafa wane woon ne mbirum Barthélémy Dias était intraitable Amdy Diouf nag lañu koy xaare mooy coowal passeport yi ak violu Miss yi doyen des juges nag bu bees bi ak président tribunal bu bees bi nag war nañu gaaw lijjanti dossier yi tàng yi comme bu Ousmane Sonko ak Adji Sarr Le Témoin quotidien ne kaay leen rek ma wax leen kan moo dem kan moo dikk Amdy Diouf nag mooy procureur de la République Serigne Bassirou Gueye la fa wuutu nag gannaaw juróom-ñetti at yam fa def Ousmane Diagne procureur général près de la cour d'appel bu Ndakaaru Maham Diallo nag mooy doyen des juges nag moo fa wuutu Samba Sall conseil supérieur de la magistrature coup de balle c'est timis nag la ko yéene kaay quotidien daal dee tuddee quotidien bi ne juge Téligo nag ca Tamba lañu ko yóbbu nag cour d'appel bu Kaolack tamit gaay gësëm nañu ko parquet général ba léegi Ousmane Diagne moo fa nekk li nekk fépp nag moo nekk ci Walfadjri quotidien juge Téliko nag la ne ca Tambacounda lañu ko orienté waaye Serigne Bassirou Gueye nag ca Palais bala ak ji moom mi fi nekkoon nag procureur de la République léegi di amatul layami doyen des juges fa Samba Sall am na ku ko wuutu Maham Diallo lay wuyoo nag kon am na dossier yu bëri ya koy xaar alerte ne nag Serigne Bassirou Gueye mën ne coppet nag ba noppi ne ko curux ca Palais ba Sud Quotidien ne bu doon bulot nag Macky tooj na carte gi ba noppi baaterewaat ko Les Échos nag mu mel nii nag yóbbu pa juge Téliko nag ca Tambacounda am na lu ko ca neex yéene kaay bi ne Téliko nag dañu ko sànni ca Tambacounda waaye ba mu noppee nag lii la wax c'est une décision injustifiable mais je ne me fais pas de soucis car le dernier mot revient toujours à Dieu wal aqibatu lil muttaqina Souleymane Téliko mooy addu de nee na daal dogal bi amul dara loo xamante ni mun na koo firndeel waaye naka amul lenn la mu cay xirtu ndax kàddu gu mujj gi saa su ne suñu borom rek laay mujjee moo tax mu ne wal aqibatu lil muttaqina ñu teg ay te wax ci mbirum politique critique quotidienne juróom benn fukki fan ak benn rek moo des rek ngir ñu amal élection locale yi waaye naka lu ciy njàqare ak lu leerut nag lépp nag suñu naataango yi xëy nañu di ñu ko leeralal ba ca gën a fës bokk na ci xiini miini bi di ragal lool nag wàllum violence am ci réew mi critique yéene kaay ne mairie bu Tivaouane nag Diop si nag moo fa faxas Mamadou Diagne ci mbeng ca parti réew mi nag bu Touba Serigne Abdou Lahat Djili Mbacké nag moo fa wan ginnaaw Idrissa Seck ñu wax ci kàddu yu Ousmane Sonko yamu daal di yëkkati xam ne nag charte de non violence moom xalaatu mu koy signé loolee nag moo ngay bëgg a xar waa société civile mu njaay siise ne moom ne waxu xale rek la ko jàppee waaye nag ñoom opposition bi waru ñoo tuutal sécurité dëkk bi say duggee ci biir yéene kaay bi ne Ousmane Sonko la muy souffrir moo di rek syndrome d'Ulysse waaye nag nee na patriote ba nga xamante ni moom lay mbuboo nekkul ci moom yeekatu fitna bu mag la te sax nekk saa su ne daay dëkkee siisu waaye nag li mu war a def rek mooy nangulu yàlla dogal moo gën nag mu nekk ci dëkk bi rek di yeefi l'observateur yéene kaay feneen la xëy ak ñun njiital wari di Kabiru Mbodj ba woon naka la dal dee dalal lépp nag la mu guuxoon Serigne Mbodj goxi na ko ci biir yéene kaay bi nee na daal ay magu yoo xamante ni benn ancien premier ministre ak beau frère am ñoo ko tëgg ba yàq njëg yu nga xamante ni wari waroon na koo jëndee ci góor Kabiru Mbodj ba tey ak suñu naataango yi ne bu amee lu ko daaneel mooy naka dafa teewul woon ci jamono ji nga xamante ni moo ngi amal ay recrutement am te la muy ñaawlu naka mooy seetaan gi nga xamante ni nguur gi moo ngi ko doon seetaan ñuy dal ci ko wari di ko tuutal ak a néewal doole waa ONU naka ñooy alerté ci sécurité routière di kaaraange yoon wi nee na naka chaque 24 heures rek am na koo xamante ni ñàkk na bakkanam ci kaw tali bi ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg